ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. ba tey mas naa am seex bu indi addiyaam ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Serigne Touba ne ko war ngaa góorgóorlu de ndax alal joo fi mas a indi rek alal ji dina ne ma maay ñaqu diw te mësulaa tudd yow. waaw alal joo fi mas a indi rek dina ne ma man maay ñaqu diw waaye yow moom sa tur mësu ko fee tudd kon war ngaa góorgóorlu. kon nit ki bu fekkente ne dafa jiite ay nit ci yoon wu baax na fexe ba bu mu leen bàyyee jëf ja moom it nay jëf. xëy na loolu la ko sëriñ bi bëgg a wax ne ko alal ju fi mas a ñëw de dina ne ma may ñaqu di waaye yow mosula fee tudd kon góorgóorlu bu baax. maanaam mooy li suñ boroom doon wax ñooñu rek naan leen ndax da ngeen di digle lu baax ba noppi di fàtte seen bopp. da ngeen di digle lu baax nit ñi lu baax ñuy joxe addiya ba pare yéen du ngeen joxe addiya. siiw na. ba tey sunu sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu bu masaana dugg xalwa day wax ne gan gu fi ñëw man ngeen koo yewwi maanaam bàyyi ko mu dem. bu dee koo xam ne nag dafa yor alquran na ngeen ma ko téyal te di ma ko teralal ba may génn ndax saa borom dama soxla. bu daan dugg xalwa loolu la daan wax. naka noonu ci ay xalwaam itam daana tëjuwaale sëriñ Abdullahi doomam daana léeg-léeg bu daan dugg xalwa léeg-léeg daana ko yóbbaale. siiw na. ba tey am na ku Sëriñ Tuuba xaad lahu law maxtaara lahu masalaaj fu alquran ji toll mu ne waaye sëriñ bi ne ko déet waaye moom day yàqi wax ne ko demal ca Moodu Awa Njaay mu jàngal la. demal ca Moodu Awa Njaay mu jàngal la. kon addi nettali boobu liñ ci jàngee mooy sëriñ bi ni mu doon toppatoo njàngi xale yi ku ci nekk ni mu daan toppatoo sa àlliwoo ak fu alxuraan ji toll nga xam ne alxuraan moo ko gënoon a yitteel ci xale waaye ba mu gisee ne xëy na fee gënul ci moom gis nga mu ne ko kon léegi demal ca Moodu Awa Njaay mu jàngal la. ba tey sëriñ Tuuba am na ñum waxoon ne leen fu fi sama ñoñ dajee bay tàggatoo nañu wax ñetti bayit yi: asbil sutuuri aslih umuuri kathir xuyuuri bila kidaay ak aslaxta xaali bila irtixaali biidi hiyaali bila bukaay ak hëbli istiqaama xinnil malaama hëblil karaama bizilliwaay. sama ñooñ fu ñu fi dajee nañuy jàng ñetti bayit yooyu tàggoo ko. daan na ñetti bayit yooyu lu ci waay ñoddi dana ñëw lu ci waay jañ te mooy dàq rek dana dem. ba mu waxee li daal di wax benn waay bu neex baat boo xam ne ma nga fa woon ne ko nettali ko ma dégg. mu tàmbali di wax asbil sutuuri di ko jàng njàngum neexal waaye bayit bu mu wax rek Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu daal di firi bayit woowee ba mu yegg. siiw na. ba tey Sëriñ Tuuba qaad lahu law maxtaara lahu mas naa woolu sëriñ Maam Moor Jaara radiyallahu taala anhu ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko lu jiitu lool sax sëriñ bi dafa wàcc der bi nga xam ne moom la toogoon moom sëriñ bi jox ko ngir wormaal kon ndax magam la waaye sëriñ Maam Moor moom it nanguwu caa toog ñoom ñaar ñëpp ñu daal di maase toog ci suuf. Sëriñ Tuuba ne ko sa turandoo wa kat Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo fi ñëwoon bëggoon laa gis lool. bam ko waxee lool nag am na lu sëriñ Maam Moor Jaara wax nee na sëriñ bi ne ko moom de nee na turandoom yi yaa ko ci gënal. ne ko xanaa xamoo ne nee na yaa ko gënal ci mboolem turandoom yi. siiw na. ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu nee na képp ku aju ci yéen na ngeen koy wax li may digle
ak li may tere ma boole leen yóbbu. koo ci xam ne nag defuloo ko yaag say nit bu ngeen di jàppantey téerey baat sama yoon du ca nekk. wér na lool, jàppantey téere baat mooy xuloo rek ëllëg. ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaralahu nee na ku ci jokk ci yéen na ngeen ko digal ñeent julli yi juróom fu mu ko fekk na ko def, moo xam na farata ak sunna ak lu ñu sopp ak lu dagan wala xamu ko. bu ko xamul nay sëgg ka si gi rek ngir topp ndigal li, te bu koy def na ànd akum jàpp. ak woor weeru koor ak bàyyi fen ak jëw. daan ne ku jébbulu nag na ngeen ko wax ne ñeent yi ci des maa ko amee. wér na lool. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu am na jullik iid goo xam ne xutbawul, daa wax ba musalmalee ku ci amoonub yar daal na sant yàlla, ku ko ci amul nag na ko wuti, wasalaam. loolu mooy xutba ba. julli it ga ba mu jeexee ba mu war a xutba lam leen wax mooy képp koo xam ne amoon na ab yar na sant yàlla, képp koo xam ne amutub yar na ko wuti, wasalaam. dem bàyyi leen fa. ba tey Sëriñ Tuuba qaadalahu law maxtaar lahu daana woote ñaari waxtu ci guddi, maanaam 2 heures du matin. daana woote ñaari waxtu ci guddi ca bunt bu ndaw ba di waxtaan ak lenn ci mag ñi nga xam ne fa ñu toog ndox mi dafay taa. léeg-léeg xëy na ci nawet la daan doon, ndox dafay taa, fel yi di leen sam, maanaam di leen màtt, waaye kenn du ñemee wokkatu. nga xam ne foofee la ñuy nekk ba ñu noddu fajar, mu ne julli leen foofu, bu ñu sëlmalee mu delsi. nga xam ne albaaqiyaatu saalihaat yooyu ñuy def ci ginnaaw julli farata yi fa ñoom la koy defee. bu noppee nag daal di wax ne fal narji ila ma nahnu bi sadadihi, mooy nañu dellu rek ca la ñu nekkoon. daal di cay teg li yuballighi shaahidu minkumul ghaib, ñi nga xam ne ñoo ko fekke nañ ko jottali ci ñi nga xam ne fekke wuñ ko. maanaam mag ñooñu mu daan dajale lam daan waxtaan ak ñoom bu noppee def leen di wax ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a fekke lii bu ngeen génnee na ngeen ko jottali ñi nga xam ne fekke wuñ waxtaan wi. wér na lool. ba dee Sëriñ Tuuba qaadalahu law maxtaar lahu bu daan woote xasida, maanaam bu daan jàngulu xasida, Abdullahi ad-Daymaani la daan woo. moom lay woo mu jàng. bu fa nekkul mu woo Abdul Wadud, bu fa nekkul mu woo meneen Abdullahi, bu fa nekkul nag mu door a woo Sëriñ Modou Lamine Diop. wér na lool. ba tey Sëriñ Tuuba qaadalahu law maxtaar lahu mas naa wax Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu demal fee, fekk ak garab gu fa nekkoon la gu ñuy wax ak dóob, ne ko demal fa dóob gee te jublu xibla, maanaam demal toog ci garab gee te nga jublu xibla. daal di des ak ña fa des ne leen jege si leen, daan ne laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mooy rabbul bashar, yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mooy sayyidul bashar. alquran wàcc ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. daan ne alquran nag juróom benn moo ko séq: al amru te mooy digal wala boog defal, ak an nahyu te mooy tere mooy bàyyil, ak al waadu te mooy dig la, maanaam defal ma fay la, ak al waidu tëkku la, boo defee ma def la nangam, ak al ixbaar nag wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu xamul, ak al inzaar mooy ubbi xol bi def ci leer, kon juróom benn yooyu moo seq alquran. daan ne julli yu juróom nag dikk moom it, koor daal di ñëw moom it,
aj Màkka itam ci ku ko man ñëw moom it natt asaka itam ci lu matum nisaab daal di ñëw moom it bàyyi fen ak bàyyi jëw ñëw daal ne yii moo di lislaam daal ne yii nga xam ne nag moom la yàlla sunu borom subhanahu wa taala digal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam man moom muttabiun laa maanaam ku koy topp laa mubtadiun sosuma dara li fi yàlla wàccee digal ko yàllaa ko yonenteem ca loola rek laa nekk loola laay topp sosuma dara fentuma dara wér na lool kon sëriñ bi lépp lu ñu gis ci am njàngale mi rek ndigalul yàlla la ak yonenteem waaye fentul dara dafay ñëw yeesal si rek ba tey am na bis sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu am ñu mu woolu ca buntu sëriñ Balla Coro diggante timis ak gee ne waaw xanaa yéen ñii de ci wetu kër nday jekk ngeen ci xam ma sëriñ Masamba Kan ne ko moom koy doy na waar mu ne ko ndaxam moos xanaa mbedd mi de ay séeréer ñi ngi fiy daagu mu ne ko waaw waaw mu ne ko séeréer soosu ak yéen ñi nga xam ne yéen a ma jege maanaam bu ngeen doon woo séeréer soosu di wéet ak ñoom di jàng fulkul mashoon di leen xamal ak di leen xamal xikma ni nga xamee ne noonu lañ ma réeree ñoom séeréer soosu ni ngeen ma réeree yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ak man yéen a bokk ak man kër ndey daan ne ko foofu nag jawaabun su'aalun muqaddamun moo nekk foofu maanaam neel buñ la xamul kon ku la xam sëriñ waxee loolu daf ne ko foofu nag laaj ak tontu am na fi ne ko nag neel buñ la xamul ku la xam nee na sëñ Masamba ne ko buñ la xamul kon ku la xam mu ne ko xanaa ñett ñoo ma xam te mooy rabbul izzati yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak taalibe buy topp ndigal ba dem barsàq wér na lool su ko defee nett bi xaw na am na mu mel waaye li mu bëgg a wax rek moom sëriñ bi mooy bokkut ak kenn dara li muy wax ci xasidaam yi rek naan nazaani minal wara baaqil xadim allamahum bi annani abdul xadim wallahu alam ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu nee na man de ku def li yàlla wax ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak li ma yeesal dem nga ku ko deful nag topp sama ndigal ba ma gërëm la te defoo li yàlla santaane ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doo dem àjjana doo dem sawara suuf lañu lay soppi ku leen boole nag ne coow biir àjjana su ko defee waxtaan boobu moo waxtaan bi jeexal léegi ñoo taqaloo benn jataay bi la kon li gën mooy di topp yàlla akub yonenteem waaye ak li sëriñ bi yeesal itam ci lislaam wallahu a'lam ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu nee na bu bis baa da nga gis ku ko jege lool ci mbokk waaye nag jubul maanaam du ko jub waaye nee na kooku dañu koy fob maanaam dañuy fob koo xam ne ma nga fa barab bu sori te jub lool soppi ko nuróole koog moom fob kii nga xam ne ku jege la te jubul sànni ca kàmbug sawara ga waliyaasu billah maanaam di nga gis ku ko jege ci mbokk waaye nekkul ca la ko war waaye gis ku ko sori lool nekk ca la ko war nee na bu ëllëgee ka ko jege te nekkul ci la ko war dañ koy soppi dañ leen di soppi jël kookee nga xam ne moo ko sori def ko jëmmi kookee dugal àjjana jël ka nga xam ne nekkul woon ci lu njub sànni ko ca kàmb ga waliyaas billah bare sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Balla Coro baat boobu de bu ko waxati lu dul ne maa la ko digal
lu dul ne maa la ko sant te mooy baatub tubaab wér na lool. Sëñ Tuubaa dafa bañoon lool baatu tubaab xëy na li taxoon mu bañ ko mooy nekk gim nekkoon ak ñoom ak mettit yiñ ko daan teg ak ñàkk gëm gi ñu ñàkk gëm yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na am na ñaari làkk yoo xam ne xam naa ko, benn bi moom dama koo seexlu, benn bi nag moom dama koo bañ. nee na naar dégg naa ko lool waaye bu ko waxee ñu lëjal ko, maanaam naar dégg na ko lool waaye bu ko waxee ñu lëjal ko, xëy na mu jublu ci arab wala itam mu jublu ci xëy na làkku gànnaar làkku gànnaar gi nga xam ne fa la nekkoon te amoon fa ab diir, xëy na mu jubloo wax làkku woowu. ak làkku tubaab, waaye nee na làkku tubaab moom dama koo seexlu, làkku tubaab dama koo seexlu. loolu nag lu yomb a gëm la, ndax buñ xoolee ñi nga xam ne rek ñooy génn seenum réew di dem ci yeneen réew, ñaare buñ fa defee diir bu gàtt, ñaari at ñetti at rek dañuy daal di tàmbalee mën a wax seeni soxla, dañuy daal di tàmbalee mën a wax seeni soxla, mën a taqale. rawatina koo xam ne nag moom juróom-ñaari at ak lu teg nekk na ko ci loxol tubaab yi, kon bu nee dégg na dégg na français yaakaar naa kenn waru koo weddi. wallahu a'lam. ba tey Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaar lahu nee na juróom-ñaari at yooyu nga xam ne moom la nekk ci géej gi, nee na foofa de nekkuma fa góor, nekkuma fa ak jigéen, nekkuma fa ak gone, nekkuma fa ak mag, xanaa sama satale gi rek laa fa nekkaloon. ñu ne maag sama satale gi daal nekkuwuñ fa woon ak góor wala jigéen wala mag wala ndaw. wér na lool. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu am na bis tubaab bi laaj ko ndax yaay mahdiyu, mu ne ko man de xawma, li ma xam daal mooy jaam bu boroomam gërëm laa, li ma xam mooy jaam bu boroomam gërëm laa. wér na lool. ba tey Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaar lahu nee na bim nekkee ci géej gi, nee na dafa am bis mu bëgg a julli, nee na waaye fi mu bëgg a julli fenn fi ndox moo fa nekk, fa ca des sobe. nee na nag mu daal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ngir mu may ko ak joor gu nooy goo xam ne dana ca mën a sujjóot. nee na ma sujjóot ca sujjóot boo xam ne kenn sujjóotu ko. bi nga xamee ne bëgg naa julli waaye xool na barab bi amul fu mu jullee, fii ndox moo ko war, fa ca des sobe la. nee na ci la ñaan suñu borom subhanahu wa taala ne ko nag ma may joor joo xam ne dinaa fa mën a sujjóot boo xam ne kenn du ko sujjóot. nee na suñu borom subhanahu wa taala ne ko may naa la ko, waaye nag waxu ko fan la. nee na bi nga xamee ne liggéey bi àgg na, muy liggéeyu géej gi, nee na mu dikk sànnoo si yaakaar ne foofu la ndax ak joor la. nee na ma laaj ko mu ne ma du foofu. nee na ma ñëw gànnaar mu dig joor moom it ma laaj ko mu ne ma du foofu. nee na ma ñëw jolof mu dig joor ma laaj ko mu ne ma du foofu. nee na keroog nag ba ñu ma indee fii te mooy njaareem ci la ma xamale ne fa nga doon ñaan mooy fii. moo tax duma ko tuddee Touba, duma ko tuddee Daaru Salaam, waaye dama koy tuddee al buqaatul mubaaraka, mooy pàkk bu ñu barkeel. pàkk bu ñu barkeel. ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu maxtaara lahu daana wax ñiy bàyyi ko Tuuba naan leen fii mooy kër gi, foofa mooy tool yi. fii mooy kër gi, foofa mooy tool ya moom Tuuba. ba tey nee na itam Tuuba bi ixtiyaarim min nafsi, maanaam maa ko tànnal sama bopp, waaye njaareem nag bi ixtiyaarim minallaahi tabaraka wa taala, njaareem
sunu boroom subhanahu wa taala moo ma ko tànnal. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na diggante Tuuba ak njaareem mbedd mee gudd rek waaye genn kër gi la. diggante Tuuba ak njaareem mbedd mee gudd rek waaye kër yi genn la. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu daana digle gone yi ñuy watu gaawu, mag ñi di watu àjjuma. gone yi di watu gaawu, mag ñi di watu àjjuma. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu lahu maxtaara lahu nee na sama boroom alal ji mu sàkk da ko misaale ne ab dërëm fukki tànk la ci jamono jooja liñ daan nattee xaalis booba. nee na nag mu fab benn tànk bi suruxal ko àdduna, mooy li tàmbalee fa àdduna sosoo rek ba fa mu yem, maanaam si àdduna jëpp rek benn tànk boobu la ci sunu boroom joxe. mu doon alal joo xam ne képp ku nekk ci kaw suuf rek man cee jariñoo. nee na nag mu fab juróom-ñeenti tànk ya bàyyi ko àjjana di ko xaar jullit ñi, maanaam di ko xaare jullit ñi. daa di jël benn tànk ba nga xam ne nag moom la surxal àdduna, te tànk boobu fukki su la. loolu ay xayma yuñ daan xayma xaalis booba. nee na nag mu fab juróom-ñeenti yépp def muy lu xaraam, lu ñu sib, jël ci benn rek def ko muy lu lew ak lu teey. nga xam ne alal yi nekk ci àdduna buñ ko xaajoon fukki xaaj, bu doon fukk, benn rek daanaka moom la ca jullit ña sañ a jëfandikoo, mooy lu teey la yu dagan yi. waaye ñaari lu ci ëpp ci alali àdduna yi dafa araam wala mu doon lu ñu sib. daan ne kon nag ñun jullit ñi war nañoo sant yàlla, ndax li nu war a sant mooy sunu boroom kat fàttewuñu. ndax ñoom ñii nga xam ne ñoo gëmul yàlla, alal ji leen sunu boroom subhanahu wa taala jox mu doon fukk, juróom-ñeenti yëpp di lu araam ak lu ñu sib, benn bawbee sunu boroom defal ñu ca xéewal, kon war nañ ko caa sant ñu nit. li tax ñu war ko gën a sant itam, ñoom yëfër yi juróom-ñeent yi nga xam ne moom la ñu yàlla dencal ëllëg yomal xiyaam, ñoom amuñu ca wàll, te teewul ñoom seen fukki yi ñu am fii ñun am nañ ca benn, te suñ juróom-ñeent ñoom amuñu ca dara. kon war nañoo sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala. ba tey itam daana misaale noonu yërmande yàlla suñu borom subhanahu wa taala. wér na lool. ba tey am na kilifa ak naar goo xam ne ba mu jébbaloo ci Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaaraloo sëriñ bi da ko ne ma wax la lu tuuti ci ngëneeli sa sëriñ bii nga xam ne moom nga aju, bam nangul la ko. ne ko bis boo xamee ne ab jaam jébbal nañ ko boromam ci bàmmeel mu doon ab taalibeem, buñ doonoon ñu bari lool, ñoom ñëpp dajeendoo ci benn waxtu wu ñu faatoo bañ suulandoo leen, lu ñu gaaw kuñ ci dugal ci biir bàmmeelam lu mu gaaw dana ma fa fekk. daa ne ko loolu yi nag maa la ko wax ci sa sëriñ bi nga xam ne moom nga aju. sëriñ bi loolu daana wax ne bokk na ci may yi ko suñu borom subhanahu wa taala may, mooy mu mën a fekk ab taalibeem ci biir bàmmeelam ci waxtu woo xamee ne dugal nañ ko ca biir bàmmeel ba. wér na lool. ba tey sëriñ bi am na bis mu ne nattu baa ngi waaj a ñëw, ku def gis, ku bëgg ñu la topp nag dangay daw aw ca yoon wa. daan ne ku ne ma dem, ku demul ma dem, boo demee ku fasoo dem la muy def mooy daw jot la rek, waaye matu la tàyyeel. maanaam boo nee ku dem ma dem, ku demul ma dem, nee na képp ku fasoo dem moom dana la dab, maanaam dana la dab.
daan ne aw yoon ku ci nekk ne bala maa dem ñu dem ku fasoo dem de bu demee daw wàcc la maanaam aw yoon boo ci nekkee waroo xaar yow daal dangaa waroon a wax lee rek mooy li mu waroon a li mu njëkk a wax mooy ku dem ma dem ku demul ma dem waaye boo ne bala maa dem gis ku dem nee na da ngay jékki-jékki rek gis nit ñi daw wàcc la fa mu ne ku bëgg a am nag da ngay def loo am joxe ko ne yàlla boo yoree la nga yor te sab xol nekk koo joxe yàlla du bàyyi kenn mu di la jox dara ku bëgg a defub sang nag da ngay nangoo doon ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk nit ngeen abonné fi nga xam te ni mooy ku bëgg a doon sang da ngay nangoo doon jaamu nit ñi notification dara doo leen rawati suñu vidéo lu ngeen jëf. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada loxo maxtaar loxo nee na man de bala maa génn ngir sax ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa dañu su may nekk wax demal fa ngeen buntu abonné fi nga xam diw te ni mooy Bichri Art du caagi ne bunt yi fu ma neex dem déedéet dara doo leen rawati suñu suñu vidéo borom lu ngeen lépp jëf. lu mu daan def ndigalu yàlla suñu borom subhanahu wa taala la ci am daawul ngir ngeen jékki-jékki ni rek mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen def loo abonné xam fi ne nga xam te ni mooy amu Bichri ca Art ndigalul yàlla TV suñu borom subhanahu wa taala bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.